yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim wa innii u'iiduhaa bika wa durriyyatahaa mina shaytaani rajiim. rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. laqin lisaanii wahlulan minhu l-uqad waj'alhu dhaakiran wa shaakiran abad waj'al kalaamii raashidan wa murshidan wa fikratii nawwir wa qalbii arshidaa. rabbi ishrah li sadrii wa yassir li amrii wahlul uqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateur Touba Kane TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax a baax a baax, di leen bégge bu baax, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala li ñu weesu ci koor gi yàlla ko suñu borom nangu, liñ ci deseet yàlla nañ ko fekkee te gépp xeetu jàmm yàlla boo xam ne def nañ ko ci rek yàlla nañ ko suñu borom nangul ci barke Cheikh Khadim boo dem rëcc ci yëpp mu jéggal nu ko. ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di nuyuwaale bu baax suñu jëwriñ ci liggéey bi ñu àndal waxtaan wi sëñ Cheikh Ahmed Kane ak Serigne Massamba Niang ci naafile yi ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy topp waxtaan yi ci seen chaîne Touba Kane TV. dinaa loolu wax ni mu'taziran li kulli hibrin di adab xabiiri nahwin wa arudin wa adab. ñu ngi jégalu jëpp fóore jeeru te ami teggin fóore joo xam ne fu mu fi gisee baatu mu arab bu jub wala mu dëng fóore jooju xam ko ñu ngi koy dogal ngànt. li ñu ci jublu nag mooy li ñu fas yéenee ànd ak yéen du xam-xam bu fi nekk waaye yéen la te yéen kenn ku nekk xam na ne yàgg naa dugal borom fu nekk. kon nag fal nasrifil jawaada lil maydaani wal nastain bi rabbina rahmaani. dañuy wëlbati sunu laa bi fas jëmee ko ci lef mi te loolu mooy ñëw ak yéen ci sunu jotaay bi nga xamante ne ñu ngi koy ànd ak yéen di waxtaanu koor seen YouTube Touba Kane TV ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Cheikh Ibrahima Guèye. suñu tombuk ñeenteel ñu fas yéene ci ànd ak yéen ci yi waral kafaara. waaw waxoon naa la ci jotaay bee yi yàq koor waaye te damay dikk yow ci yi nga xamante ne boo ko defee day yàq koor gi ba pare dañ la ciy tegal li ñuy wax alamaan. waaye njëkk loolu ma ñëw ak yow ci benn tomb bu gàtt rek mooy ñi nga xamante ne suñu dogee ci weeru koor maanaam sañ ñoo continuer di lekk ak naan ndax ñeem waxoon mooy ñi nga xamante ne day yàq seen koor ñooñu ku ci def lu yàq koor ba pare dañ leen naan continuer koor gi. maam dog na sa koor gi dog na waaye doo sañ a continuer lekk kanaan waaye am na ñoo xam ne nag bu seen koor dogee sañ nañoo continuer li des ci bëccëg bi di ko lekk ak di ko naan. ana ñooy ñan loolu la ñuy leer door a ñëw ci lan mooy waral kafaara. bi ci njëkk mooy tawat. xam nga newoon naa la ku feebar maanaam bu ko yoon xoolee ba xam ne kii mënta wéyale koor gi dañ naan ko dogal wa in kuntum marda aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxra. ki woor ba digg bëccëg kon mu tawat maanaam demee ni boppam di metti ba munta wéyale koor gi dañ koy may mu dog waaye su dogee ñu daal di koy mu daal dem ci pharmacie ba daal di jënd garab buy faj bopp buy metti daal di koy naan toog ab diir bopp bi tane duñ ko ne li des ci koor gi kon comme tane nga wéyal doo lekk doo naan déedéet dañ naan ko léegi li des ci koor li des ci bis yëpp mën na koo continuer di lekk ak a naan. kon tomb ki ci njëkk mooy ki tawat bu wéree li des ci bëccëg yëpp suñ na koy continuer di ko lekk ak a naan. ñaareel bi mooy tukki. xam nga tukki it mooy ni ma la waxoon léegi ci aay boobu aw ala safarin kooku may nañ ko mu bañ a woor bu ca charte ya matee. charte yi nga xamante ne nag mooy tax kii tukki sañ a bañ a woor moom xam naa bariwul. boo tukki nga bañ a woor moom bi ci njëkk mooy tukki bi na mat dox wàññi. waaw li ñuy wax am nañu ne 83 kilomètres wala 82 ba 72 kon bi ci njëkk mooy na mat dox wàññi. tukki bi na dagan na nga yéene bañ a woor maanaam na nga yéene koor gi balaa bis boobu. ñeenteel bi mooy na nga teel a dem balaa fajar. moom la Muhammad al Bashar di wax naan wa fitru man saafara xablal fajri masaafatal xasri bi xasdil fitri. kon bu fekkee nag kooku tukki woon ak jamono ji ni mel ci
tukki ni mu gaawee ci appayage mën ngaa dem fa nga jëm daal di ñëwaat. bu fekkente ci misaal da ngaa tukki woon dem Touba boo dellu si waatee te fekk ay 10 heures jot wala midi li des ci diggante boobu yëpp ba dog bi jot sañ ngaa wéyal di lekk ak a naan duñ ne nag tukki nga ba ñibbisi léegi sañoo ta lekk sañoo ta naan doon kooku sañ naa continuer di lekk ak a naan des ci bëccëg boobu yëpp. bokk na it ci ki nga xamante ne sañ naa continuer di lekk ak a naan mooy ki nga xamante ne dafa doon gis ay réglam yàlla dogal bi ñu xëyee ba ay 10 heures 11 heures jàpp midi ay réglam jeex bis boobu li ko desee yëpp sañ naa continuer di lekk ak a naan te du ci am benn bakkaar. wala it ki nga xamante ne dafa amoon doom deret jooju di génn bu fekkee deret ji dog na ci bëccëgu weeru ramadan li des lépp mën na koy sañ na koy continuer di ko lekk ak a naan. ki nga xam ak ndof da koo dikkaloon mu daal di wér xam ne ñii ñëpp waruñoo woor waaye képp koo xamante ne ngant lool la daloon teggiku na te fekk am na lu des ci bëccëgu weeru koor bi sañ ngay continuer di lekk ak a naan kon ñii ñooy ñi nga xam ne sañ nañoo continuer di lekk ak a naan. ñi ko sañul nag mooy mel ni ku fàtte wala ku ñu forcé wala ñooy moom sañu ñoo continuer lekk ak a naan maanaam ci misaal bu fekkee da ngaa fàtte ne woon damaa woor daal di juum naan wala daal di juum lekk moom buñ la ko boo ko xasi fàttali ko rek li des ci bëccëg bi yëpp da nga koy jàpp te du tere da ngay fay sa bis boobu. kon nag ma di ko yow ci kon ana yan mooy waral allamaan mooy kafaara yi waral kafaara moom jàppal ne ala kulli xaal ñeent yi ma lay njëkk a wax il faut que mu am ci ba pare bi ci njëkk mooy nañ nekk ci biir weeru ramadan maanaam nga dog koor goo xamante ne ci biir weeru ramadan lañ nekk moo ci njëkk. nga dégg ci ne kon bu fekkoon da ngaa dog gineen koor goo xamante ni du ramadan kooku kafaar du ca war ci misaal nisu Sha'ban ñu koy woor wala ñetti fan ci weer wu nekk wala juróom-benni fan yi topp ci weeru koor yooyu soo ko doon woor ba yàgg nga dog ko kooku alamaan du la ca war fay rek moo la cay war waaye alamaan du la ca war kon fay koor maanaam kafaara balaa war daa fekk nga dog bis boo xamante ne ci ramadan la bokk. kon charte bu njëkk bi mooy dañuy nekk ci weeru ramadan. ñaareel bi mooy da nga koy tay waaw yaa ko tay mu wóor la ne moom fàtte waralu ko dara waralu ko moom yaa ko tay. ñetteel bi mooy nga coobarewu ko ci sa coobare bakkan nga ko def maanaam kenn forcé wu la waaw kenn forcé wu la yow yaa coobarewu dog wala lekk wala sëy wala yamaloo xam ne yàqoor nga tay ko ba pare def ko te ci bëccëgu weeru koor nga ko def. te it beneen mooy yaa ci jublu xotti war may koor gi yooyu nag mooy yi ma lay bëgg a wax kon bu fekkee ñeent yi am na ci mooy góor sëy ak jigéen moo ko tey ci bëccëgu weer ramadan kenn forcé wu ko ci mu jublu ci xotti war may koor gi dem sëy te tey ko kooka kafaar fay war na ko ba pare dañ koy teg alamaan mu war a kafaara. ba tey bokk na ci tey génne man niyu ci xoolante wala ci laalante. ba tey it wàcc sa yéene yow yaa ko tey wàcc sa yéene ni maa wooroon waaye damaa wóoratul te kenn forcé wu la ci te yaa ko tey loolu saa su amee rek koor ga dog na da nga war a fay ba pare da ngay àllamaan. ba tey awale ci sa gémmiñ ci ñama la waxoon ci lu ruy wala loo xamante ne daa dëgër ci sa bëli ba bu dee lu ruy la waxoon naa la bu àgsee ci sa bëli moom dog na bu dee lu ruyut nag bu àggee ca mbaax nga dog na loolu la nga tay ko jàllale ko boobu ba tey fay war na la ba pare allamaan war na la. ba tey bokk na ci yi waral kafaara mooy mu wóor ko ne dog koor gi dafa xaraam waaw dog koor gi dafa xaraam ba pare mu tay ko daal di dog kooku day fay ba pare kafaara daf koy war. bokk na ci yi waral kafaara ba tey ki nga xamante ne dafa tay dog koor gi ba pare ne xaw ma woon ne su ma dogee koor gi dañ may alamaan kooku ñàkk gaa xamit duñ ko tenir compte dañ naan ko da ngay fay ba pare da ngay alamaan. ba tey bokk na ci yi waral alamaan mooy tay ko wàccu ba noppi am lu mu ca wannaat loolu saa soo ko defee da ngay fay ba pare dañ lay teg alamaan. ba tey bokk na ci yi waral alamaan mooy ku taawilul baid dafa am ñaar yu ñuy wax taawilul baid ak taawilul xarib. taawilul baid moom day waral fay ba pare allamaan daf cee war mooy kii dafa dog waaye biñ ko laajee lan moo la tax a dog daf ko am fu mu ko teg
cëslaay lu mu wax waaye cëslaay loolu bañ ko xoolee dara waralu ko kooku waxam jooju dañ koy dindi sànni ne ko da ngay fay ba pare kafaara daf la cay war. am na lu ñuy wax nag taawilul xarib moom fay rek moo cay war moom du waral kafaara. am na la mooy taawilul xarib ñu njëkkee ko mooy ki nga xamante ne xam nga waxoon naa la fee ne la kuy tukki ci charte boo ko matalee sañ ngaa bañ a woor léegi moom muy tukki te distance bi muy tukki motul dox bu wàññi ci misaal moom daa jóge fii rek jëm Thiès wala yooyu te distance bi motul dox bu wàññi mu ne neewoon nañ kuy tukki doo woor mu xëy wóorul biñ ko laajee mu ne man de dañoo kuy tukki di woor te moom distance bi motul mais ñàkk xam ak distance bi moo tax mu ne moom mu wóor kon fi mu ko teg dinañ ko ne d'accord kon fi nga ko teg du tegwaay bi waaye may nañ la yow da ngay fay rek waaye kafaaru du la war. wala ci misaal mu tukki ñëwaat te fekk fajar jotagul waaw maanaam tukki na fi ba ñëwaat ci këram te fekk fajar jotagul mu xëy wóorul kooku ñu xëy laaj ko ne ko da ngaa wóoruta mu ne waa dañu woon koy tukki doo woor te moom tukki na ba ñëw te fajar jotagul xam nga kooku waroon na ko waaye taawilul xarib mooy lu demee noonu kon kooku. wala sax ki nga xamante ne daa amee janaba ci guddi gi xëy sanguwul ñu laaj ko ñu mën a leen ku amee maam ndax man ni googu ko tax mu yaakaar ne woor ko kooku ba tey bu ñu ko laajee mu ne looloo ko teree woor loolu mooy taawilul xarib ak yoon a demee rek ñu bañ cee guddal ndax tënk waxtu wi. ba tey taawilul baid nag moom mooy day waral fay ba pare allamaan daf cay war. ana lan mooy taawilul baid mooy ci misaal jigéen ji daa baaxoo gis li ñuy wax réglam maanaam deretam ci misaal le 10 bu jot wala le 15 wala yu na demee léegi ñu woor ba le 10 wala le 15 ñu xëy suba la le 10 mu ne waaw mu ne kon su ma xëyee du ma woor mu xëy wóorul ñu laaj ko yow da ngaa wóor te mu ne man de le 10 bu nekk dama daan gis samay règle ma xam ne comme su ma wooree it dama koy gis rek te day sama koor gi day yàqu jërut ma moo tax ma xëy wóoruma kooku dañuy wax ne bu gisee deret ja day fay day waral alamaan bu ko gisu tamit day fay ba pare day waral dañ koy teg kafaara mu war a fayaat mu war a def alamaan. ba tey ci misaal koo xamante ne daan baaxoo di feebar maanaam buñ jógee ci weer ba am ca nangami fan wala ab bis nangam moom daal daana faral di feebar daal ci nangami fan buñ duggee ci weer sàngam ñu agsi ci nag ci weeru koor mu xëy ne du ma woor ndax feebar bi ma daan daaneel bis nit tey wala nangam dama daan daaneel kon su ma xëyee du ma woor mu xëy wóorul kooku buñ ko laajee mu andi lay woowu dañ koy daal di sànni xamal ko ne ko yow da ngay fay waaye da ngay waral allamaan dañ lay gàcc alamaan nag waxoon naa la ko ñett yi rek la ñett la mooy yi waral kafaara te ñett yooyu sax mën nañ ne benn bi dañ koy mën nañ koo dindi ndax mën nañ ne amatul mooy goreel ab jaam xam nga goreel ab jaam moom ba jaam di am la ba ca des mooy ñett la woon bu njëkk mooy goreel jaam ak woor ñaari weer yu toftaloo ak gore jox mudd maanaam juróom benn fukki miskin maanaam 60 miskin nga jox leen ku nekk mudd fi mu di sallallahu taala alayhi wa sallam kon ñaari weer yi ma fàttali ko ni ko bu dee ci alamaan la da nga koy toftalee boo ci dogoon benn fan maanaam ba waroon weer yi ba mu jeex weer wu dugg nga war ñaar fukki fan boo ca dogee benn fan la nga waroon la nga tàmbaloon lépp yàqu na da nga koy commencé waat kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ci yi nga xamante ne moom mooy waral alamaan juróom yi la mooy ni ko Muhammad andee ba tey ci téere ba wa xamsatun fii amdiha tukaffiru nee na juróom yi ci mën a am ku ko def ci bëccëgu weer Ramadan kafaar daf la cay war illa bi taawilin xaribin yuxdaru lu dul taawilul xarib nag te waxoon naa lan mooy taawilul xarib ci biir fii ramadana kon bi ci njëkk mooy da nekk ci weer Ramadan xattu bi ixtiyaar fa rafau niyatu bin nahar aw akalan aw shurban bi fammin amda aw min jimain aw maniyin xasda kon noonu la ko tënkee incha allah mbokk yi kon ñu taxawlu foofu rek seen jotaay la woon waxtaanu koor seen YouTube Touba Kane TV ngeen ci doon ànd ak seen mbokkum taalibi Cheikh Ibrahima Gueye ñu ngi gërëmaat mbokk yëpp te di leen ziyaaraat bu baax a baax te leen di safoo ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun waxtaan yi
di remercier bu baax équipe technique Touba Kane TV bi yëpp ci caméra bi ak montage bi Serigne Mour Diop Serigne Khadim Diagne di jaajëfal bu baax a baax Serigne Bakke Njiliw moom it di kenn ci Touba Kane TV tasaare gi muy tasaare waxtaan yi ci internet bi ñu ngi koy gis di ko jaajëfal bu baax a baax ak suñu jëwriñ suñu Cheikh Ahmed Kane suñu Massamba ci coordination bi Seydina Ayoba Guèye ci micro bi seen mbokkum taalib Cheikh Ibrahima Guèye asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala ya xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi ya xayra dayfin ata bil bisri wal madadi